kaaraange de mar de tali sécurité tribune yéene kaay ne ñaari jàngalekat yi day nees tut ñu ñàkk seenu bakkan allahu akbar maa la ko wax dama ne leen nettali nañu kon seen musiba mbaaba kumba bi nga xam ne kon moo leen dal ay samba surabali yoo xam ne kon ñoo leen attaqué dama ne la benn jàngalekat bi day ay mbol ne cour waaw dama ne la ñoo ko yee beneen jàngalekat ba day jaasi ci boppam kon la ñu jël teg ko ca kaw boppa ba mar de tali yéene kaay gi ne Mamadou Sakho Babou lay wuyoo ak Mademba Thiam dootuñ fàtte te mukk guddik talaata ji ñu génn kon jàpp àllarba day juróomi samba surabali yoo xam ne kon dañoo bëggoon a dajji benn bitik waaw dal ca kaw jàngalekat yàlla la wax la ilaha illallah ay booru 2 heures du matin la de village bi ñu naan kel waaw ca Medina Dakar département Tivaouane la de région wu Thiès ak couvre-feu bi maa la ko wax te jamono joojee nga xam ni nag agresseur yaa ngi toj réew mi la tribune yéene kaay nee na ay ñooñu Ousmane Sonko day ñu ngi leen di ramasse ñu ngi leen di jàpp de libération yéene kaay ne dëgg la coowal menace de mort yi nga xam ne kon ñu ngi koy laam-laamee day waaw jàpp dañ ne ingénieur bi di Dayru Thiam waaw teg nañ ko loxol day mardi tali Birame Souleye Diop ci direct news bataaral gi nga xam ne kon moom la nekkoon day génn na ca parce que administrateur Pastef bi nee na yéen waa Pastef def leen attention de bu baax a baax si ñi nga xam ne ñoo rax infiltré ñu te jàpp leen ne gis nga Macky Sall mi lay day continuer kon di jàppe ba léegi ni lé waaw Birame Souleye Diop ne waaye bu leen wax te seen avocat ñëwul laa la wax man nag rajo kankang di rumeur yi nga xam ne moom la ñuy wax ci man ni lé ak ci sama jabar dara nekku ci dëgg laa la wax parce que man maa ngi nii saa yi bu ma dikk woowe damay dikk Birame Souleye Diop ne tey ma wax leen ñan ñoo naan may di réer ak di daw mooy ñi nga xam ne dañoo def dara coupable yi waaw source année waaye yow Birame Souleye Diop li nga def rafetul Birame Souleye nee na daa fayoon ay téléphone am ngir mën a concentré ak jublu ci ay farata waaye yow Birame jëkkër joo xam ne ab responsable la lan moo gën a nekk farata sa jabar kon ñu teg ko loxo te demoo ca ngir ñu bàyyi ko damay laaj rek yéeni kaay daaw da ci am ne ñetti fanu yàlla yoo xam ne day Birame Souleye Diop demul seeti kon Patricia Mariam Gandulam gi di jabar gi waa lii jaaxalu leen vox sob li ne en tout cas patron di Ousmane Sonko day waaw daal di nay wàccee démb université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru laa la wax ak Covid bi dama ne la mbooloo ma nga xam ne moo génnoon démb kon université gëre doy na waar étudiant yaa nga riir topp njiital Pastef bi leese ko yéene kaay ne dëgg la de démb daal sa waay mbooloo ma nga xam ne ñoo nekkoon ca université gëre topp nag Ousmane Sonko di way soo ko laalee dinaa la dóor soo ko laalee waay lii la étudiants yi doon wax laa la wax naan dama ne ñin Ousmane Sonko la ñu gëm dama ne la étudiants yi ci boppam kon nii la ñu fa nekke woon yéene kaa gi ne waaye étudiants yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak waa APR day waaw dañoo mer démb ca université bu Fuuta laa la wax nee nañ ñi ngi xaaraat ba Ousmane Sonko ñëwaat ca université boobee moo lii ragal ngeen rek 24 heures yéene kaay ne dama ne la démb kay Ousmane Sonko waaw bal la dóor waa nguur gi ñu wàcc de mar de Italie dama ne la université wàcc na étudiants yi ci boppam di xam le ne fii ñoo ko moom la quotidien yéene kaay ne dëgg la étudiants yi démb day wàcc nañoo Sonko ak mbooloo de critique yéene kaay ne dama ne bu doon atel la ñuy def ci mbedd mi lé Ousmane Sonko gagné na le procès populaire dama ne gagné na ko ñu ngi laam-laamee ne nag am na problème ak benn jabaram de critique yéene kaay ne xanaa xamoo ne Ousmane Sonko démb PS ba mu doon gasal nguur gi lé waaw nguur gi daa rëcc damaa xam ne wotelu nañu ab loi tere am ndaje Ousmane Sonko ñu ngi jàpp ay nitam daa mel ni daa bëggoon ñu jàpp ko kon démb waaw parce que la xew démb ca université googu mais buur da koy tere wàllum ndaje ak Covid bi waaw moo tax it police yi ne teg nguur gi tamit mel ne dañoo xam ne Ousmane Sonko daf leen a bëgg a piège ñu daal di daw deuxième na nooy Guy Marius Sagna day ci box bi di waaw nee na gis nga Fatima Mbengue mi ne laata ñu koo jàppaat ni lée dani ma teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo Abbas Sall ak jabaru kii di Birame Souleye Diop dara de nguur gi daal dañoo bëgg a tourner suñu bopp yi rek divertir ñu Guy Marius Sagna ne xam nga Macky Sall mi le lan la démocrate maanaam njuumal crate daal waaw ragala leen jàpp fi mu nekk nii tiite leen jàpp lii tax nag Macky Sall mi le daal di teg loxo nag suñu Fatima Mbengue mi waaye nañ leen lànk résistons nañ leen bañ refusons nañ leen xeex luttons Barthélémy Dias ci yéene kaay gi waaw ne gis nga buuru Fatick bi le li ma koy xamal moom Macky Sall mooy trop c'est trop lu ëpp na tuuru te jàppal ne gis nga troisième mandat day dañu ko fii tere du fi amee de maa la ko wax Barthélémy Dias ne lii Macky Sall nekk ni lée inadmissible mais lii kenn xamul lii lan la wax te kenn mënu koo nangu nag ba tax na kon ñu ngi woowaa réew mi yëpp ñu daal di kon jug taxaw xeex rek Barthélémy Dias ne xanaa xamoo leen ne bañ bëta di ci suuf mais wareef la résister est un devoir sur quotidien ne bokk ci wàllum ñax gi lée ci Covid ji waaw loolu it wareef la termine yéene kaay ne campagne yu ñax bi day 23 février lay commencé critique yéene kaay ne la ñu wax daal mooy na mbir mi yëpp leer te ànd ak fulla ak fayda Dakar Times ne non Abdoulaye Diouf Sarr kay ci lu leer dong la yëngu ak fulla ak fayda L'Observateur ne yori na ko hôpital yi day ci mbas mi waaw ñu nekk Sowétas
diggante dund ak dee jaanama lañ nekk de mar di tali lal manqué na nit ya sonn nañu dee gaa nga fa waa ji dee nee na man médecin la waaye sama baay ci samay loxo la dee allahu akbar la ilaha illallah dalal jàmm Tuuba Ourossogui mais la fa xew doy na waar li doy waar kay leesi ko yéene kaay nee na Marième Faye Sall ba demoon ca Doudou Wade doon ko jaale day waaye ndekete Moustapha Diakhaté mi lée ak première dame bi waaw ma ne la ko mburoog soow de maa la ko wax parce que Moustapha Diakhaté moo gunge woon Marième Faye Sall ba kàddu yee jibee moo ko dugal moo wax tamit ci turu Marième Faye way Samba ñu bëree bëri kay dañoo am mbetteel sax gis Marième Faye Sall mi lée ànd koo xam ne la muy ŋàññi jëkkëram Macky Sall ak nguuram gi lée kenn defu ko libération yéene kaay ne contrôle technique gu oto yi lée waaw scandale financier boo xam ne day la mardi Italie musiba kay mooy Barça bal jàq ji évidence yéene kay ne Modou Fall day directeur emploi waaw recevoir na benn délégation organisation internationale wàllu migration ji source ané démarrage officiel ba de audit officiel bi waaw ñeenti expert u cabinet EA mbir mi léegi leer na kon de xanaa léegi élection locale am Barthélémy Dias ci Vox Populi waaw ne dama ne élection locale yi ci boppam Macky Sall da koo war a dëgg loolay dëgg direct news ne pétrole Sénégal bi day waaw jàpp leen na waa Russie waa dëkku Vladimir Poutine gële dellu siwaat nañ ca pétrole bi de cay suñu pétrole bi de tubaab yi teg nañ ko bët de waaye nag luñ ko teg bët na ko Macky Sall ak waa këram leeral ba pare rek parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal